ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël not toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. mbokki jullit yi mbokki jullit yi ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala mbokk yin bokkal yàlla te bokkuñu pas-pas ñu ngi bokk àndandoo sant yàlla subhanahu wa taala ñu ñëpp nekk ay muwaxiduun ci ilaahi wuute nag ci ay yonent waaye mbokk yi ñu ngi sant buur bi subhanahu wa taala mi ñu jagleel ñun waa kër yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla mi ñu jagleel yonent bi defalun yàlla dara ci boole gim ñu boole yonent Mustafa alayhi salaatu wassalaam ndax saa boroom ci xadiisul qudsi dafa wax ni dama bind jaami xol ba ca gën a set muy xolub Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam gannaaw yonent bi ma xol ya ca gën a set muy xolu saxaaba yi ridwanullahi alayhim ma boole koog yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon mbokk yi bu ñu yàlla boolee koo xamante ni xolam moo gën a set ci mboolem lu mu bind mu boole ñu njabootam di wuyoo ëllëg ci turam sun xel war naa dal waaye war na noo sant ki ñu ko may waaye war na noo góorgóorlu ci roy kooku rek lañ ñu joxoon ñi wa in tutiihuuhu tahtadu li feeg yéen ngi topp am njàngaleem akub joxoñam jub xocc moom la ñu yàlla wax foo leen toppee am njàngaleem ak i joxoñam jub xocc wa in tutiihuuhu tahtadu foo leen topp lu mu leen di jàngal jub yonent bi kenn du topp njàngaleem nit di la dab di la yedd amut kon ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala mi ñu may loolu waaye yàlla mi ñu may ñu fekke waat tam xaritug ren te am ñu nu rob ci diggante bi suuf tey tiim leen ñu ne ci ronam tan àndoon ak ñoom tam xarit daaw li leen yóbbu du kenn ku dul yàlla li ñu fi bàyyi kenn la muy yàlla yal na yàlla jéggal ña dem waaye yal na yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla te yàggal ñu fi mbokk yi ñu ngi julli ak a sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi ñu jàngaloon ni diiney lislaam diiney tolérance la diine ji diine ju ubbeeku la diine ji diine ju xajoo la yonent bi moo ni woon ñun ñoo gën a yey ci yonent yàlla Muusa kon lan lay jàngale diiney lislaam ku xajoo la diine yi ci des diiney lislaam ku taxaw ak ànd la waaye ku taxaw pour bennoo la loola tax na bi mu ne ñoo gën a yey ci Muusa tax na boo duggee kër jullit taalibe bi yonent bi fekk fa ku tudd Muusa waaye tax na boo duggee kër taalibe bi yonent bi fekk fa ku tudd Isa tax na boo duggee kër taalibe bi yonent bi fekk fa ku tudd Ibrahim ngir lan diine ji mooy diine tolérance diine ji moo matale diine ji moo xajoo ñépp mën a dëkkoo ak ñépp boobu diine mooy diine yonent bi alayhi salaatu wassalaam mbokk yi bind bi ni jàngat tey mooy taxaw seetlu laftu nazar taxaw seetlu ci xew-xewu démb bi ñu génn ak xew-xewu tey rawatina ak bis ni ki tey taxaw seetlu ci bis ni ki tey liñ doon def démb muy ay bernde ñu doon reer bisu tey lan doon waajal bisu tey lan doon waajal coow li du démb mbir mi du démb janta so rek janta so ñu ni suba lan jëm nan waaj suba mbir mi taya démb waajtaay la woon ngir jekku tey bisub tey nag li ko sabab ba tax ñu doon reer démb mooy ak cant day laaj bernde cant daa laaj bernde moo tax ñu ne gannaaw dañoo jëm cantuk suba ga nan teel a berndeel biir yi waaye cant gi tey la ana lu xew tey ba tax ñuy cant li xew bis ni ki tey li xewoon mooy victoire dëgg ci kaw lu dul dëgg victoire dëgg ci kaw lu dul dëgg loolu rek moo xewoon leneen li ci des lépp ay ndollin la li xew lenn la mooy victoire dëgg ci kaw neen mooy bis ni ki tey ki gën a kàccore ci kaw suuf bis ni ki tey la ko yàlla alak
mooy Firawna ki gënoon a nekk dictateur ci kaw àdduna dàqoon a rey dàqoon a tëj dàqoon a toroxal bis ni ki tey la ko yàlla toroxal waaye kim ko boolee loon muy Muusa alayhi salaam ak Haarun bis ni ki tey lan am ndam ci kawam moo tax ñuy màggal tam xarit ngir sant yàlla ci victoire boobee mooy gañe gin gañe Firawna moo ñu tax ñuy màggal tam xarit waaye mbokk yi du lool rek a xewoon ci bis bi des na ci jàngat ay jàngat mooy ku nekk ci dëgg seebo nga sax ca te bañ a randu dëgg rek ngay wéet mujj wéetaliku ci waaye ku xumbe leneen lu dul dëgg ana gaay rek ngay mujje ku xumbe leneen lu dul dëgg ana gaay rek ngay mujje waaye ku xumbe dëgg nag foo toll da nga naan lii ma topp xaw ma fu mu jógee ndax waxtu ne day gën di yokk ci say loxo waaye nay dëgg rek waaye mbokk yi dëgg googee nag ku ci nekk ba mbooloo mi dab la bul gis sa bopp bul joxoñ sa bopp joxoñal ki la samp ci dëgg te woote loolu la ci dëgg joxoñaatal lépp yàlla te bañ cee gis sa bopp Muusa bu gisoon boppam ci dëgg gi du am victoire ci Firawna waaye daa sax ci dëgg gi yàlla fekk ko ci dimbali ko mbokk jullit yi danañ jàngat ci bisu tey beneen tomb mooy ñun sunu wartiif ndekete ci yonent yi ci des yépp mooy dañ leen a war a gëm dañ leen a war a màggal dañ leen a war a gën a fonk dañ leen a war a gën a wekk kon ñun gëmee yonent yàlla Muhammad noonu la ñuy gëmee mboolem yonent yi ci des yépp amuñu kenn kuñ ci xejj laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli yonent yi yépp nin gëmee yonent bi lañ leen di gëmee looloo waral looloo ñu booleeg tamxarit wane ni ñuy gëmee yonent yàlla Muhammad noonu la ñuy gëmee yonent yàlla Muusa loolu moo ñu booleeg tamxarit ni ñuy gëmee yonent yàlla Muhammad noonu la ñuy gëmee Ibrahim moo ñu booleeg tabaski kon yonent yi yëpp dañ leen di gëm kon loolu ab jàngat la muy suñ tomb ñaareel suñ tomb ñetteel ci jàngat bis ni ki tey yàlla subhanahu wa ta'ala jàngal nañ ci bis ni ki tey yàkkamti baaxut te bi ñuy jàngal bind bii ci yàkkamti ci ab yonent la ko jaare mooy yonent yàlla Yunus alayhi salaam Yunus ibnu Matta ci yonent yàlla Yunus lañu yàlla jàngale ni yàkkamti baaxut Yunus daa woote ay at kenn wuy siw ko yàlla xamal ko ni ko fii ak ñetti fan njàqare gi ne ci sa xol dana deñ ñetti fan rek Yunus mënu koo xaar yàkkamti gim yàkkamti ñetti fan yi tax na mu gedd dëkk ba ak waa dëkk ba ni day génn dëkk ba dem feneen ndax fii moom ñu dëgër boppa fi ne ñu nangalut yàlla te yàlla nee na ko fii ak ñetti fan xaaral moo tax ba mu jëlee yoon wa pour tukki rek yàlla yabal ab jaamam bu tudd Jën ni ko gaal la jël dabal ma gaal gi nga daaneel ma ko te wannal ma ko moom rek te borom gaal yi ci des nga baleen ñoom moom rek moo ko yitteel ci gaal gi moom daa ñëw ci tefes gi fekk gaaluk jàmbur ñu yóbbaale ko biñ ko yóbbaalee ci gaal gi ñu dem ba gaal gi vague yi di ko yóbbu penku ak saw borom gaal gi ni ko biñ ci yéegagut diisagut nga yéeg ci nag mu diis ba nar ñoo lor te yow kenn nga ñun mbooloo la kon nan xool tefes goo wàcc mu ni nag moom du wàcc mu ni kon nan ko tegoo bant mbooloo mi ne fa kaana minal mudhabin nan ko tegoo bant ku bantam génn nga wàcc ñu tegoo bantam génn mu ni moom ñuy xaar nag tefes gun dem pour wàcce ko ndax bantam a génn fi ñuy wuti tefes gu ko wàcce faltaqamahu al-huut yàlla yebal jën wi ni ko bala moo wàcc jëlal ma ko moom te fekk na booba ñetti jën ñoo dajaloo ni ko histoire nettale ñetti jën yu xiif yàlla yebal benn jën mu wann ko jën woowee wannaat beneen jën muy ñetti jën ci biir ñetti ñëpp regg ci wann gën ko wann moo tax boroo xam ne di wax ñetti ñeen fukk moo ko dal wala ñetti lëndëm moo ko dal muy lëndëm jën wi ko njëkk a wann jën wi ko wannaat jën wi wannaat wee muy ñetti lëndëm
waaye ana lan moo ko yóbbee lii yàkkamti rek moo dugal Yunus ci lan bis ni ki tey li ko dal ko waaye ci bis ni ki tey la ko yàlla génn war ci jën wa ba pare wan ko ni ko li tax ma sanctionné la mooy dangaa yàkkamti waaye des na ci jàngat ni jaam tamit day nangu ay erreuram ndax bi mu duggee ci jën wi xam na ni yàkkamteem ga moo ko yóbbee lii moo tax daal di tàllal loxo yàlla ni ko dara xiwut lu dul tooñ gi ma tooñ saa bopp dong moo ma yóbbee li ma dal nekk de jaam bari na xat-xat yu muy nekk ay bàkkaar moo ko yóbbee bari na jaam bu ne ci xat-xat ay buntu tëju bàkkaar yu bari moo ko yóbbee laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin waat naa ni yow rek yaa di buur keneen ku dul buur du yow maa ngi tudd sag sell ak sag màggaay inni kuntu min adh-dhalimin man mii ci tooñkat yi laa bokk moo tax nga def ma ni ñuy def tooñkat loolu ak yàkkamti la mbokk yi yàkkamti googee bokk na ci kon ci gàllankoor doomu aadama moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dee leen def ndànk ata anni min allah wala ajala min ash-shaytan ndànk rek nee na ndànk moom ak teey ci yàlla la jóge ak yàkkamti nag ci seytaane la jóge ndànk ata anni min allah li ñuy jàmbat tey ci réew mi lu mu ay xale yuy jël ndox wuti ji alal yàkkamti wërsëg wi ak bëgg mu gaaw a yegg si chauffeur buy dawal yàkkamte yegg fa mu jëm mu bëgg a yàpp ci oto bi jox ko vitesse yu mu attanut yàkkamti xatta yàkkamti googee yonent yàlla ayub alayhi salaam yonent yàlla ayuba ci yàkkamti dal na ay soxnaam ayuba dafa am limi soxna yu bari kër gi neex lool naat lool gétt gi bari jur poos bi fees dell ak alal àll bi bari lool ay tool te lépp di ay fur wi kër gi xumba ki jéeg lool yàlla bëgg koo wan ni ko jéeg ji yàkkamti ak ñi mën a xaar laa la bëgg a wan xëy rek roof ko feebar roof yonent yàlla ayuba feebar boo xamante ni fukki at ak juróom la war a jëm feebar bu dul wér li fekk amul fukki at ak juróom soxna di tàggoo par benn ñëw naan ko may ma baat di tàggu lim bi nee naan matoon na juróom-ñetti fukk ak lu topp ñuy tàggoo ba kenn des fa kafa des dem na bay bind mbindaanu ngir lu ko faj dem na bay bind mbindaanu ngir lu mu lekk dem na bay àgg ci yelwaan sax ngir jox borom këram ñu dem ba génn ayuba ci dëkk bi yóbbu ko ca catu dëkk bi ndax xet giy génn ci yaram wi tawat gu dem bay génn xet ci yaram wi waaye soxna sa jël ay yërëm lalal ko ci suuf si tëral ko ci keroog bi yàlla teggee nattu gi delloo war ko xéewalu kër gi soxna yële am ñu waaj pour dellu siwaat yàlla ni ko kër gi moom keneen du fi duggaat ki fi toogoon xaaroon ko fi moo fiy des ànd kook yow kër gi keneen du fi duggaat kon lan la doon jàngal yàkkamti waaye tamit doon na ko jàngal dafa neex xamagoo say noon ak say soppi fii ngay laa lay wane nag ñi la jubu tama tax ak ñi la jubu te li nga yor tax mbokk jullit yi ab teen de ku ko gis xam ni boo demee ca pind ba da nga fa fekk ay rëdd ca pind ba la fa def rëdd yee buum la te xam na ni ciment moo gën a dëgër buum waaye muñug buum ak xaar moo ko may mu am fa way ba ko ñëw ci teen ba fekk ko fa kon nit lu mu muñ am ca way te nit lu mu wëy am ca ab way utlub wala tatajarra min matlabin fa aafati taalibi an yatjarra ama tara alxabla li takraarihi fi saxrati sammaai qad asarra nahju qadaa il hajj kon teen bu demee ba buum am ca wàll wu kenn mënut a fàtte nangoo xaar ko may mbokk yi
yàkkamti dem na ba xale yu bari beru nan ci ay atelier te seen métier moo kut nu nuy mujj tappaas nan patron ba dem beru ji nu nuy mujj benn mbaar di kocc bëgg a del siwaat nag la leen fa jëlee woon ñaaw mokkalun tappaas nan pour beru talan te nag beru taxut a boli mbooloo beru taxut a bari mbooloo nit ki la koy wóolu ban jox ko lu ne ak ñaan lay doon ak gërëm a xol bu sedd ka la tàggat tëb beru te xolu ki la yar seddut du sotti fa kullu man lam yurdi shayqahu fala yanaalu fi tilmisihi ma amala bal rubba saxsin bil ulumi yu'linu wala yanaalu man ilayhi yarkanu képp ko am sa métier làqoo ci sa ngërëmu patron barke du la topp ku barke topp doo gañee marché ba di woote wàllu ñu la jàppale te nag xaaratun ko fi yàkkamti tax na xale yi xaaratun fi ngërëm mbokk yi yàkkamti tax na sëy bu baree bari boroom a ngi réccu la ko fa jëlee jigéen génn ci sëy demaat sëy waat feneen di réccu pour bëgg a dellu fa mu jógee te la ko jigalee ca kër gu njëkk ga yàkkamti la daa génn rek kër ga ubbeeku lam doon yaakaar ne du am yàlla indi ko mu bëgg a del si waat te yàkkamti tax mu dem kon yàkkamti kon warees na ko jàng ci bis bi baaxut waaye mbokk yi suñ ñeenteelu tomb warees na noo jàngat ne ak tooñ du sax képp kuy tooñub jaam mu naan la baal naa la ak yàlla war ngaa tiit ndax moom dégagé na ay responsabilité am ki ngay tooñ moo xam xale la moo xam mag la koo mën a tooñ mu digle ñu la baal naa la ak yàlla say boo nga tiit wolof nag boo nekk banaa la ak yàlla bu yàlla deful tuuti xol buy dund danaan ko ba nga maag sama xarit loolu xaritoo wut ak kenn loolu yàlla du ko xaritoo kenn mbokki jullit yi Firawna bi mu dëkkee tooñ di tooñ rek waa kër Muusaa yi di jàmbataka jooy muy tooñ rek yàlla dañ leen yaa bani Israil qad anjaynaakum min aduwikum yéen waa banu Israil muñ leen rek bis bu rafet lay xaar tooñam gii du wëy ndax man duma far tooñkat kon ab tooñkat na jàngee ci Firawna tooñ du wëy mbokk yi waaye des na ci jàngat jàppale ab tooñkat fu nuy dumaa tooñkat ndekete ku ko doon jàppale ci tooñam nga doo mucc loolu la yàlla bi muy alag Firawna danoo toog ab diir mu alagaale ki ko doon jàppale ci tooñ gi muy Xaaruun dani ko Firawna boole naa ko géej te ba jonn yàlla yi tey jii Firawna suuf denc ñu ko ci suuf géej wannu ko jox nañ ko géej mu génne ko ñu rob ko ci suuf si nit ñi doon rob doo leen ko fi bax ñi ko doon rob danoo ges rek gis mu ni pullet ci seen ginnaaw fal yawma nu najjiika bi badanika liman xalfaka fii laa lay bàyyi yàlla dana ko fii laa lay bàyyi sa yaram wi du yàqu mukk ngir mu nekk waaraate ci tooñkat bu dëkkee tooñu askan bu ñëwee sa ginnaaw bu fàttali ko ni ma la def bu naree tooñ bàyyi ko xel mbokk yi waaye noonu la yàlla defee wax ni géej jëlal ma Firawna waaye yow suuf kaay wannal ma Xaaruun suuf da koo wann daa taxaw fi mu taxaw ak néeg bi mu nekkoon néeg ba tëju alal jam waroon a yaakaar ni moom la war a bàyyi ginnaaw bu yàlla boole kook alal jaag lépp wann ko ci suuf si wann ko fa xasafnaa bihi wa bi daarihi al ard fa maa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duunillah wa maa kaana min al muntasirin kon bi yàlla dumaa Firawna boole koog ndox rek daal di wëlbati ko dem ci Xaaruun ni ko duma duma Firawna di la fi baax kee jox naa ko ndox kay jël suuf kon tooñkat du mucc waaye koy jàppale tooñkat ci tooñkat doo mucc mbokk jullit yi fi nii daanele suñ kaddu mooy kon bisu tamxarit bis la boo xamante ni bisu ay jàngat la jàngat yu yaatoo yaatu waaye des na ci jàngat ci juróom benneelu suñu tomb bi ni daaneel képp kuy liggéeyal yàlla nag na nga fas yéene wéeru ci yàlla ndax ku ñépp jubu amuwut
ku ñépp ni waaw amut, ku ñépp ni gonga amut. fexeel ba yàlla nag ni la gonga. waaye des na ci jàngat liggéeykatu lislaam bu mu bëgg bës, na bëgg yàlla. liggéeykatu lislaam bu mu bëgg ay vie yu bari ci ay vocalam, na bëgg yàlla. liggéeykatu lislaam bu ko alal fees ci xolam ak ki koy jox ay hadiya, ba ragal loo ko dëgg, ba ragal loo ko dëgg. dañ koy robi de, dañ koy robi, ñu war koo audit ci liñ ko dénkoon. moo tax mbooleem ku jug di liggéey lislaam di ab yonent, yàlla lim lay njëkk a wax ñaar la: na nga muñ, te dërëmi gaa yi bu ci teg sa bët. fasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina. muñal de, ndax maa ngi la teg bët, maa ngi la teg bët. fa innaka bi ayunina, dama laa teg bët. waaye wala tamuddanna aynayka ila ma mattaana, dërëmu gaa yi bu mu la tee wax dëgg. waaye des na ci jàngat ci kuy liggéey lislaam, moo xam foo ci féete, xupp waru laa tax a daw. xupp waru laa tax a daw. Ibrahim alayhi salaam, Namrus xupp na ko ba ni ko dinaa la lakk ci sawara si. keroog la dàkka taxaw jàkkaarloo moom di ko delloo lam ko daan wax. waaye ana biñ ko jëlee dugal ko ci sawara si, mu doyloo ki moom sawara moom ko moom Namrus. biñ ko ci dugalee mu doyloo kooko fu mujjee moom. toog ci sawara si di wér day wér dem, toog ci sawara si di def ay jaamu yàlla am, toog ci sawara si mel ni ku toog këram, far sawara si dàqal ko sax këram. wa man yatawakkal ala allah fa huwa hasbu. ku wéyru ci yàlla tamit dëgg, yàlla protège la. jafe-jafe bi nag mooy tamit dëgg. jafe-jafe bi mooy tamit dëgg. waaye des na jàngat ci Ibrahima alayhi salaam. kuy liggéey lislaam te doyloo woo, wax dëgg du la yomb. yàgg naa wax ne micro bii ku ci wékk dépense am, wax ci dëgg du yomb. micro ku ci wékk sa dépense, wax ci dëgg du la yomb. conférence yi ñu ngi falsifier hadis yi ngir lu arrangé waa tànt bi, ñu ngi falsifier texte yi ngir lu arrangé waa tànt bi. xatta jàngkatu xasida yi yëkkati di way, ñii di jàng xasida ci murit gi, ñii di way ci tijaan gi, ñu ngi falsifier ay bayit naan diw la ñuy tagg, te bayit yi yonent bee ko moom. fekk kuy biddanti, julli du ca jaar, du lekk lu lew, yor yi dërëm ci poosam nga bëgg ko, soppi bayit yi jox ko. da ngay toog fi nga toog sax yow da ngay mujj, da ngay tiit yow miy diglu xam ni bayit yi ci xasida sàngam la nekk. yonent bi dong moo yor critères yi. am ku dugg seeg la mu sor rek, ki doon jàng soppi daajin wi, soppi waxin wi, dëgmal ko kenn. tawil lana umrana saxi lana badanan wahab lana usra wa tawfiq ya allah wa damiran kulla a'da'in tudru bina qabla al-wusul lana ya allah ya allah wa kullana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya daha ya allah wa afatin haahatin ma qussatin mihanin zalzalatin shiddatin wal faqri ya allah. boo dee dellu siwaat at mi déwén yàlla nañu fi fekk, yàlla nañu fekk wér ak tawfiq ak taysiir. boo dee dellu siwaat at mi déwén yàlla nañu fi fekk, yàlla nañu fi fekk wér ak tawfiq ak taysiir. yàlla nga nangul ñu sunu jaamu, yàlla nga ñu jéggal sunuy bakkaar, yàlla nga nangul ñu sunuy jaamu, yàlla nga jéggal ñu sunuy bakkaar. yow rek la nu yaakaar moo tax ñu daje fi, yow rek la nu gëm moo tax ñu daje fi. lin la fi dajee yàlla nga ñu ko nangul. liñ yaakaar ci yow yàlla bu mu tas, liñ yaakaar ci yow yàlla bu mu tas, liñ yaakaar ci yow yàlla bu mu tas. yaa jomba tas yaakaar, yàlla boo tas sunu yaakaar. yaa jomba tas yaakaar, yàlla boo tas sunu yaakaar. yaa mën a nangum ñaan, yàlla nga nangul ñaan. yaa mën a gërëmub jaam, yàlla nga ñu gërëm. koo suturaal du weeru, yàlla nga ñu suturaal. koo suturaal du weeru, yàlla nga ñu suturaal. koo suturaal du weeru, yàlla nga ñu suturaal. gëmuñu kenn, yaakaaruñ kenn ku dul yow, yàlla nga ñu nangul li ñuy ñaan ak li ñu yéene. yàlla nga fóot suñuy xol te may ñu xol bu laab, yàlla nga ñu fóotal suñuy xol te may ñu xol bu laab. ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yàlla na dund ci sunna, faatu ci sunna, dekkee ci sunna, yonent bi gërëm ñu gërëm yàlla.